Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mbokki internet yini bayi xel ci Maxon Prod TV ci kaddu gi sen xarit sen soppe mam Cheikh Ahmed Tijani Diop. Sukuna samay betiwum talal ko samay loxo xol sama sangila di ziyara sayyidi wa mawlaya habibi sheikhi السيد الشيخ محمد المصطفى سي المكتوم حفظه الله وأيده ورعاه نيو اك زيار سونو كابيتان مولاي مام شيخ احمد التيجاني سي مباكي بي ريومي اك مباكي بي تيم ريو نيوغي امان بيك تي لول دالو سي كوم نينو كو باخو دي ديفي تي ريومي تي اي اكтуаليتي اك ليپ لو خامتيني روت سي ني تي ريومي تي نيو ام تي خلات فاسكو يني انداك يين xam ngeen nak rew mi ngi jëm ci ay élection législative té moy tanuk ñi nga xamné ñuy ay député assemblée nationale campagne nak door nañu ko demb ku ne gis na li nga xamné mo jota xew ci Dakarou ak ci yenen région yi kenn ku ci nek woné na bopam kenn ku ci nek wax na yene bi nga xamné mom la am ci rew mi waye nak politique du Sénégal mbokk yi dafa melni leg leg nga gis ci rax yo xamne mak ñu doon def politique demb seen politique doxewul won nono melna ni nak génération bi mujji bi seen politique dañu ko bëgg tek ci violence ak yenn ci cadre yo xamne mak wala borom xel wala nit ku yiw ku ko digg di nga am mbette lol ci li nga xamanteni moy xew ci pinch mi té nak mu wara mëna ñak baat bala nga koy yëkëti war nga xol baat bi moy lan parce que wax da fay dem tit wax sen la bo xamne meun nga japp ne fi la yem te fekk ne meun na yegg fu sore sore Ousmane Sonko dañu min ci ay kat dom batu gatsa gatsa ngeen balma ci bat bi nak bat la bo xamne bañu ko commencer yag na te mi ngi law ba legi ndax lawuk bat bobu mo waral kat yi nga xamne mom la Abbas Fall yekeuti demb ginaaw biñu attaqué cortégeam donte nak ñi ngi ñaawlu lolu parce que kenn ku ci nek war nga mëna def sa campagne ci fair play kenn ku ci nek jaar fi nga bëgg jaar te benn ciow du jip ndax ñepp ay doomu nday lañu li langue politique la bu élection yi jéxé kenn ku ci nek war nga bo dajé ak sa morom nga firé ko way est-ce que ñu attaqué sa cortège war na tax kaddu yu jup bañu gis sa cadre yoy am jeexital té moy dégg na ko mom mu wax ni képp kuy ñëw suba indalel sa ngannaay bul bayyi paka bul bayyi jasi mais loolu té yow nga bokku ci pouvoir dëgg dëgg cadre yoy ñaaw na ba yegg ci lool fayu par force lay am suba dañu lay mala wax dañu lay limay wax dama koy assumé dinañu jël suñuy disposition parce que tay jëlon nañu toutes nos dispositions non waxuma fayu comme si da ngeen daw au contraire gis na li nga leen def doon ngeen leen bañu daw mais lolu doy ci man suba buy ñëw man ma leen ko wax je prends mes responsabilités Je vous dis, yow bu fekke dafa am lu dal ci saw kaw bayil justice mu def ligeyam waye cadre yoy mbok yi melni ni amna lu mu jur te moy kune gis na ne attaqué nañu chaise Khalifa Sall ñu attaqué ko 4h du matin tal siège ba et pourtant période bobu amna ñu xamne ñinga ci bir bu fekkone ñi andon nañ ak sen xel est ce li dañ ko def est ce bu kaddu yi Abbas Fall jibul won est ce li dañ ko def mu nek lu ñaaw rafet lu wunu ko ben yon rafet lu wunitam attaque bi nga xamne mo am ci walam
mais politique japp na li mo wara don moy wax ju new jëf ju bari waye gis nga man kasura kalamuhu kasura khata'uhu arabiy dañuy wax ne kusa wax bari say erreur bari say ñoomte bari gis nga li ngay gis ñu yobbu nit ñu bari var nan la ya waxon li demb sa waxi dem wutek sa waxi tay wax ju bari la rek bëgg doon piccim sagal lolu baxul politique du nono ma ngi gis sank khalifa ababakar sall mi ngi def point de presse gis na ndaw ñu bari aussi ñi ngi koy saga est-ce que nak politique ligi politique saga la est-ce que politique joyenté kaddu yi ñaaw la dedet mbok yi dina ci delu ci wat ci ay vidéo insha allah taala waye kaddu yi sabab na ma sampu la ci ma maktoum mam cheikh amadou tijani xew xew yi am ci rew mi lan moy politique ñi saga ci politique ndax politique wax ju ñaaw la maktoum indi ci ay kaddo waxtan bi nak ming ko amalon ci thiès 6 février 1988 mbok yi ñu andando setan mam maktoum bëgg na itam nga yomb deggu pinch te moy ko bok ci pinch bu fa nangou tilim bu fa nangou wax ju ñaaw bu fa nangou togn deug yoyu boko yombe diine def na waru garam boko yombul nak diine jeexitalul ci yow politique nak modi as-siyasa wa as-siyasa niñu koy firé modi taggatu xam nga jikko bu taggatuul ci nit togayam ci pinch ma musiba la motax politique ni ci sagante di ci reyante di ci xexante xamuñu ko wa ndax ciosana moy mbolo bo meuna jaar ba tagat sa jikko ndax pinch mu mucc du lenen wa mak ñi de ñu bëgg def nañu ko ci jaamu yalla ak terangay aduna te musuñu ñaawal mukk musuñu saga mukk ndax itam enti bi laaj nañu ko texé aduna fu mu yem mu ni mi ngi yem ci alal ju yiwu ci loxo nit ku yiwu ne taxé aduna fofu la yem nit ku yiw ku amul lu mu dundé taxé nekku fa nit ku am lu mu dundé té yiwul taxé nekku fa yi ñaar la waaw fa tax mu wax ni katan ak réew yi nga xamné ci riba lañuy dundu dana dundu ci seen biir dana mujj mu doy fitna waaw ndax dañu bari gi ay soldat bari ay gendarme bari ay policier waye jamm du fam waaw alladhina yakuluna riba la yaqumun illa kama yaqumu alladhi yatakhabbatu ash-shaytan min al-mas feñ fo dem sécurité amu fa te luñu amone jënde nañ ko gannaay luñu amone wuté nañ ko ay militaire wante jamm du fa am da ngay fekk fu fukki jooni militaire taxaw benn nit jël benn bombe neub ko tal ko ci seen biir ta xamuñu won ni mi ngi ci posam pour wax la li yalla wax ni tank sel luñu yeremuñu nit ñi ci seeni am am momit du len bay ñu am jam wonul nek wa la jam ci loxo yalla la nek walay kum ko joxul do ko am ligi la nak ciono lay andal ku bëgg sa jikko bax sa poche fess ta nga ni ya nga tok ci pinch ma da nga nax sa bop jikko xare koy defar jikko xare mo koy defar poche itam xare moy tax mu fess de waaw waye tok rek di xaar yalla du soti waaw tok rek di xaar yalla
Serigne Babacar néna waje dafa jangal Quran de gis Yalla ni kuma wo mu wuyu la né mu dem japp ba sel suru teju rek ami krous ganan Yalla may ma junni def ko ñetti fan gisul dara mu genn bu jek dem ba ci ben tatu garab mu ni waw Yalla tay nak ma set ndax yaangi deg wala degulo waw dama bëgg nga daanel garab gi li ci sama kaw garab gëni jay wuti ko mu fakh waye xare la xare pire la ndax neñu golo dafa ni dañ ko ni da nga jeex lol legi mu ni namay def yi bax yépp Yalla bañ na pour dajale ko ci benn pinj moma tax jeex ñu ni ko waaw lool nu mu démé mu ni sumpu moy sama dundu ci dex lay sangu ci beñ nit lay xalangu mu ni sumpu sangam bakol mu ni dex gaangu fele ci yajji beñ ba nga mboro mu ni kon fuma jëm mari ko metti na de motax siyasa ak diine sore wuñu buñu selé ñom ñaar rek ñoy defur pinch koku lu nit gatt xam ko yeenent bi dafa yoni ñetti nit ñu demal commission delu ci niko kilé lu gën ba leen lu tax ñu niko kami jangal quran rek la jappé ci yoon wi bu ñu ñibisi mu ne ko ko doon dundal ci yeen ñu ne ko nun ñaar mu ne kon yeen ko gën fuf le bir bu ca dara nekul borom bu jangal quran te yoy yep pour won le diine limu bokk ak politique wa motax di nga nat doxini jamono ndax ku dess demb tay gañ la wa fokk nga nat doxini jamono ndax ku dess demb tay gañ la wa ma da dañuy baña bayyi demb nak ta doxini jamono wa bu na ñaka def de ta baña eppul nak da bañay ful ndax seigne yallin gey neena cheikh alhaj malik neena ko dom yene ngi jëm ci jamono bo xamni buy neexa dundé lay doon ta naqade de haa lu ko def moy amna yu yomb yu amul won tabarkalla bo sété jamono naqade wul ndax mbib yek fecc yek yépp tay ni mu toll kenn xamul loolu neex na ci bakkan waaye boo koy tàggu neexul waaw boo koy tàggu te xamuloo foo jëm neexul fa tabaarakallahu macha allah yii mooy kàddu yi maktuum 6 février 1988 ca Thiès la amee woon mbokk yi nañu gën a bàyyiwaat xel xam ne politique la tudd politique defaru pinc la waaye du wax ci bon du saagante te et pourtant di nga gis ñaar ñu nekk ci kër kii far fii mu mujj doon genre combat ci seen biir loola bu njëkk ci lamb ji nga ko daan gis kii faral kii ñu dem ba ne lamb violence bi ci am jaadootul waaye léegi la woon ca lamb ya mel na ne dafa mujj wàll si ci géewum politique te mën naa ñàkk Barthélémy Diaz war naa mën a dajeeg Ousmane Sonko ñu saafonte ñoom ñaar Sonko war naa mën a dajeeg keneen ñu saafonte ñoom ñaar ñu xam ne lii politique la kenn ku ne bañ di yëkkati yenn kàddu yi ñaaw di ko teg ci sa morom wala ngay bañ di sos ci léeg-léeg nga dégg ci ay kàddu yoo xam ne ka koy wax boo ko yewoon 4h du matin ne ko li nga wax ci sa meeting sàngam ndax dëgg la mooy la du dëgg dama bëggoon rek takal deru sama adversaire et pourtant demewul nonu kon kaddu yi nay rafet kaddu yi nay deggu bu dara yëkëti ay kaddu yi fitna ci réew mi ndax ñun ñoo bokkaat réew mi assemblée nationale lañu jëm coalition bu ci nekk
ak la nga xamne mom ngay woté kenn ku ci nek teureul sa programme kenn ku ci nek fexel ba convaincre ñi nga xamne ñolay suivre waye bañ yëkëti ay cadeau yi ñaaw bëgg bañe yëkëti fitna ci réew mi parce que ñun ñëp ñoo bokkat réew mi ñun ñëp ñoo bokkat fu ñu né di nga gis ñaar ki faral ki bu vote joté ki dem voter ké lata vote campagne ki dem campagneal ké té du té bu añ joté wala rër ñoy bokk benn bol bu tudd joté ñoy bokk benn lal kon na rafet té bañe ñaaw politique jarut yenn yi politique jarul attaquer këru nit politique jarul nga dem bay jël saw tal di tal keur ku dem bay tal keur yow bakkan waxalewut ne bo ci jotone ray ko mu dé ndax li xew fi ci séjou taxaw ci keur khalifa deug deug ñako def ñom suruñ bakkan suruñ dara nañu attaquer rek ndax attaquer mo la neex té cadeau yépp nak mi ngi jugi ci cadeau yi Abbas Fall mbokk yi deug bu jibé nit da ngay nangu ne deug la gis nga dafa am lo xamné dimb Ousmane Sonko ci bopam biñ ko koy tek amul kenn ku ko rafetlu won ci rewmi ñepp nak amul ku ko rafetlu ci rewmi parce que injustice biñ ko don tek la mais injustice bobu mom tay est-ce que nekul diko wulbeuti ko diko venger wu ci kaw ñi nga xamne deug deug liñuy tek ci sen kaw mënon na ñak kon na kaddu yi rafet muy ci Ousmane Sonko muy ci Barthélémy Diaz muy ci kenen ak kenen ñom ñepp kenn ku ci nek loy wax jëme ci sa morom set ko mu nek lu rafet baña deug la nak politique leg mu am lu mu laaj mais da ngay jël ci waxu nit ki nga tontu ko ci waxam mais ci bir tontu ji bul sos bul wax lu dul deug bul ñaawal deru nit ki leg nga gis ku dem ba dugg ci yenn yi bay dugg ci ay wayjur ci lol deug mën na ñak ci politique réew mi kon nak mbokk yi li dal lañu bëggono indi ginaaw biñu leen ubilé ak maktoum tek ci cadeau yoy rek inshallah le 17 novembre ci les élections yi li nak ay cadeau orientation lol ñun nak ñi ngi ñaanal bu baax coalition sam sa cadeau yalla jox len majorité ci assemblée nationale yalla jox len majorité ci assemblée nationale te ngeen continuer sen campagne te baña indi ben fitna baña indi ben cadeau gu ñaaw ndax itam kenn ku ci nek bu fekke dafa am fuñ lay xaar da ngay fexé ba fuñ lay xaar nga nek fa xamna né vidéo bi gudduna waye orientation bi ci genn moñu ci amal solo ñu ngi leen di jéglu bax wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jere ngeen jëf seen mbokk loon mam cheikh ahmed tijani job Agence immobilière Diaspora Sopunabi ñew ngir réaliser sen rêve yow mi bëgg terrain papier yu légal ñewul fi ci Diaspora Sopunabi mën nañ la jaay terrain defal le plan gérer le sol construction ci nang ko bëgge seen yene moy bëpp sénégalais am dëkk way ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci diaspora bi ties adresse de Vanguent près de la mosquée de la Zak bu ngeen bëgge dëgg dal ñu ñatt ci walum suuf jeexna fi ak Diaspora Sopunabi da fay teggu ci deug and ak djub ak djubal Diaspora Sopunabi moy solution bi wor